nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg. nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waa nangoo liggéey te bu nite jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waa Xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg. bi ndax xam ngeen ni nag wax dëgg yàlla guddi na léegi ki ñu njëkk a jox kàddu gi moo nekk Merci, Excellence, Monsieur le Président de la République, Monsieur Khalifa Sall, Inch'Allah Rabbi, c'est bientôt pour 2024. Mesdames, Messieurs, la délégation qui accompagne Monsieur Khalifa Sall, jeunes, femmes, nous vous souhaitons la bienvenue. Nous vous souhaitons la bienvenue comme cela a été fait tout à l'heure chez notre doyen Amadou Seydi Ndiaye. Également, nous réitérons les mêmes mots pour vous dire soyez les bienvenus ici à Médina Ndiadbé. Président, je ne serai pas long, mais seulement comme l'on dit tout à l'heure, la jeunesse, ou bien quelqu'un qui a parlé au nom de la jeunesse, alors nous aussi nous louons les mêmes qualités qu'on a constatées sur vous. Vous êtes un homme de parole, vous êtes un homme fidèle,
Et s'il y a fidélité aujourd'hui, il ne reste que vous au niveau du Parti socialiste. Vous êtes un homme patient. Vous êtes un homme qui a arboré, qui a accepté de marcher sur la douleur, qui a accepté de recevoir des coups, qui a accepté tout. Mais Inch'Allah Rabbi, le chemin est clair. Et Inch'Allah, vous y parviendrez. Nous saluons aussi notre jeune, notre frère, Kisma Silla. J'ai une fois fait une petite réflexion pour dire que depuis l'alternance avec Maître Abdoulaye Wade, peut-être l'idéologie semble disparaître. L'idéologie politique semble disparaître. Mais heureusement qu'au niveau vraiment des socialistes, que cette idéologie demeure. C'est un homme très engagé, un homme qui croit vraiment aux idéaux du Parti socialiste. Bandiraɓe, on calminama, on durama. On dañi ɗo koɗo mawɗo. On dañi ɗo koɗo mo ganduɗa vraiment belɗo bismade. On dañi ɗo koɗo mo ganduɗa vraiment muño. On dañi koɗo mo ganduɗa joom gandal. So tawi vraiment Dakar haalama, et nous est vraiment émergence. Ça a commencé avec son excellence Khalifa Sall. Excellence, nous voudrions, une fois vraiment que vous seriez au palais, Inch'Allah, la jeunesse. Cette jeunesse désemparée, cette jeunesse, il y a combien d'étudiants ici à Médina Ndiaye? Combien d'étudiants? Ils sont là, ils ne font plus les cours. Combien de jeunes sous emploi alors que les terres sont là? Nous voudrions la promotion de l'agrobusiness. Seul l'agrobusiness vraiment peut vraiment nous sauver. Parce que cette jeunesse a besoin d'emploi. Il faut créer des usines de transformation agricole. L'élevage, comme l'a dit, comment déjà encore, les recherches qui ont été faites, le département de Podor, en termes d'élevage, c'est la première activité. C'est la première activité. Malheureusement, l'activité ne nourrit pas son peuple. Ça, c'est un problème. Il faut vraiment inscrire cela dans votre agenda pour que vraiment cette jeunesse-là vraiment puisse vraiment avoir de l'emploi. Nous vous disons bismillah, je ne serai pas long et je salue ma sœur Soham Wardini avec qui vraiment j'ai parlé au téléphone et je lui souhaite prompt rétablissement. Merci beaucoup. Et ñoo ngi lay jaale aussi keroog bi nga doon ñëw am na accident bi am ñoo ngi la koy jaale ñaan vraiment kooku yal na ko yàlla dem ci yéexuñu fi nga jógee aussi vraiment yal na fa jàmm sax fi ngay jëm aussi jàmm sax fa kon Khalifa bismillah et soyez les bienvenus. Merci beaucoup. suñu président Khalifa Sall président waa Médina Ndiaye bi Khalifa Sall nuyu nañu la ñu ngi lay bismillah ak sa délégation bi ñëw fii anti nga de ana micro gi ay la jege waaw da ñu ngi lay bismillah ak sa délégation bu ñëw fii ñu ngi bismillah monsieur Touré bu Tambacounda Kanté Lassana Kanté bu Tambacounda ak suñu kàll bi ki sant Dia Aline Dia ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen di bismillah ak Ali Koura Diop bu Linguère ak Sidi Ahmed Lo sa xarit sa lépp
ak Ndeye Maram Ndiaye waaw Medina Ndiaye be ñu ngi leen di nuyu ak imam Bokar Sall waaw kon bismillah leen si Medina Ndiaye bi ñëw ngeen seen dëkk parce que dëkk Kisma Silla la Kisma bi leen indi fi suñu doom la kon bismillah leen suñu doom képp ku mu indi ñu jàpp ko te Khalifa di ñu yàgg a dégg li nga doon def yàgg nañu dégg la ñu ngi lay seet ci télé yi ñu ngi lay gis fépp ak sa taxawaay ak li nga mën ak sa njàmbaarti ak sa déggu yow ak Barthélémy Dias sa xarit Barthélémy Dias kon ñu ngi lay bismillah ñu ngi wax ne suñu xel mu ngi ci yow comme que yow tamit sa xel mu ngi ci ñun ba nga ñëw ba fii ñu ngi lay wax ne bismillah waa Medina Ndiaye bi jigéenu Medina Ndiaye bi ñëpp ñu ngi fii ñu ne la bismillah tànk yi ngay dox ñu ngi ànd ak yow gudd ak bëccëg na nga bismillah incha allah dina baax bu soobee yàlla dina baax Kisma Silla bi la indi suñu doom la suñu doom képp ku mu indi ñu jàpp ko puisque amuñu dara lu dul suñu njaboot Kisma rek suñu njaboot la moom ak moromam te si ay étudiants di ñi bëree bëri amuñu fu ñu jàpp ñu ngi ci jàng mi ñu ngi ci coono bi bëgg nañ xale yi seen coono bi ak li ñu nekkee ngeen gis ko te ngeen jàppaleen ñu ngi denk nag yàlla denk Kisma Silla ak seen loxo Kisma mi leen indi fii mooy sababu ñun ñu gis leen yéen a ngi ci kër papam ki kër waayam ci boppam la leen indi fii kon ñu ngi leen di denk incha allah lu ñu bëgg bu amee bu ñu waxee wiw président Khalifa Babacar Sall loxo Kisma denk nañ la Kisma loxo Kisma foo nekk sa loxo ak loxo Kisma denk nañ la Kisma ñun jigéen nag jigéen saraxule lañu liggéey la ñuy xam ñu ngi ci cuub bi ñu ngi ci mbéy mi ñu ngi ci jur mi waaye lu ñu jaaxal bépp président di commencé dina ñëw ba fii ci Medina Ndiaye waaye boo ñëwee boo demee dootu ñu la gis am na ñi nga xam ne sax même bu ñu jëlee seen coordonnée ba di jokk ak ñoom bu ñu demee ba toog koowoo dootoo ko jotati te ñun toujours ñu ngi fii amuñu dara lu dul suñu carte fii la ñu toog toujours ñu ngi toog fii amuñu dara lu dul suñu carte lañu moom loolu mooy suñu carte mooy suñu lépp mooy lépp Sénégal aussi ku nekk boo bëggee fan il faut nga jaar ci carte yi waaye képp ku ñëw fii ñu jàppale la ba nga fan dootuñu gisati dara waaye ñun ñu ngi leen denk suñu bopp incha allahu rabbi bu ñu waxee wiiw Khalifa Sall waa Medina Ndiaye bi nañ la gis suñu yaakaar ak su lépp suñu doom lañu nag suñu étudiants yi suñu xale yu góor yi fa nekk Kisma ak moromam denk nañ la yàlla denk nañ leen yéen ñëpp denk nañ leen yàlla na yàlla defal ñu suñu sago waaw kay jërëjëf Pular assalamu alaikum bandiraɓe waɗi fof on calminama moni fof inde mum yettode mum waɗi fof on calminama moni fof inde mum yettode mum kadi ha joni ko weltare rek wayri ɗo hen ko kadi mbiyama on arɓe bisimbo mum no fewi o minen goni jeunesse o kadi ko minen cohla kadi ko sohla ko emin mbawi addu ɗum emin mbawi tottude ɗum ha timma en gonɗen koye liggodirde saabu oɗo ko boy baɗɗo fayida ko moƴƴo kala to noddi min guila subaka hiiri min nototo taw addimama ɗo kadi min jaɓɓete kadi ko jiɗɗa ko a heɓat ɗum inchallahu sababu futtade makko minen koye jeunesse min goni ko jeunesse min dillata min cuwa yiide kene taga min wonde ben goto min kollaga haqiqa hande ko an ari ta holli amin haqiqa min jaggere juuɗe nogas min gandinima hol minen jeunesse min ngala e cakan kono noon komin jiiɗi ko minen vraiment jeunesse dillata ko sport momin dilloto emin keddora hen min ngala sécurité banggue tomin gaari joude football collecteur en waɗi kono ala grillage hakkude amen e arbitre hakkude jour aji yimɓe emin jiiɗi daranɗami on banggue balla min hen min jiima jiiya amen
yimɓe belto hen enen fof kadi vraiment woni weltade no feewi sabu oɗo kaldo dari min darot ɗon sabu o ko neɗɗo amen minen maɓe jangi minen wonko jangguide Allah waɗi mo adda yontaɓe amen fitti minen min jontama jeunesse to watti addude yontaɓe hono waddi yon yontaɓe kañum yontama kadi an wawi an waɗi wa feere min mbawa yontede kadi ko jagguɗa ha tiiɗa ala hulde gorko hulata hoto fayi ko jiɗɗa ko inchallah rabbi a dañat ɗum inchallah ok on jarama assalamu alaikum commune Madina, assalamu alaikum arrondissement Madina. Tey mbégte la ak contentement dañuy dalal suñu président Khalifa Ababacar Sall fii ni si kër président yaa ngi sa kër président yaa ngi sa dëkk président ñu ngi lay wax bismillah. Dama leen di ñaan rek président balaa may continuer sama kàddu ma jox sama mbokk Saraxule bii ànd ak yow mooy sa ami fidèle Lassana Kanté mu wax dara si Saraxule si communauté Saraxule bi keni soni ngeñay aro Khalifa na doon gelli non na soni ngemu me fonde ok donc excusez-moi il faut leur dire que ati nanta kadangani je suis très fier d'être dans ma communauté soninké ati so lenki iga communauté soninké keno ko ngal lenki kota président ati président non attends d'abord j'aimerais bien que vous sachiez que je suis d'origine soninké il est d'origine soninké et je connais akara ni soninké ñen agiri soninko no ko ñen et je connais très bien cette communauté ati wa soninko mo ko sirin xamen et tout le monde sait que c'est une communauté ati communauté bi ay ngatu qui ne dépend de personne. Nous sommes des gens dignes. Et tout le monde sait dans le milieu de l'immigration. Exactement. Pour votre information, je suis le représentant de la Sénavé dans la région de Tamba. C'est pour votre information. La Caisse nationale d'assurance vieillesse. Exactement. Les pensions que les veuves françaises reçoivent, ils passent. Oui, les pensions que vous recevez, ça passe dans mon service. Les pensions mensuelles et trimestrielles. Très bien. Et tout le monde sait que la Sénavé, pour les retraités qui sont rentrés, ça fait 5 ans que je me bats pour que les majorations pour enfants en charge soient au même pied d'égalité avec ceux qui sont restés. Je ne sais pas si vous vous rappelez, ceux qui ont les veuves et qui sont là et qui reçoivent les pensions et qui ont des enfants de moins de 18 ans. Et après les 18 ans, on les enlève. Ce qui n'est pas du tout normal. Et ceux qui sont restés en France, ils ont plus de 21 ans, mais ils continuent à percevoir ça. Donc, cette allocation de retraite des veuves au niveau de l'IPRES, parce que tous les dossiers passent par notre service IPRES et qui est là. Donc, je suis en train de me battre pour que cette pension de réversion soit revalorisée au même titre que ceux qui sont restés. Maintenant, pour revenir sur la communauté soninké, dont je suis originaire, tout le monde sait que nous, les soninké, nous sommes que des travailleurs.
C'est la communauté soninké qui est en train de construire les écoles, les dispensaires et qui prennent en charge toute cette communauté avec le monde des immigrés aussi. Donc aujourd'hui, je suis très fier d'être là avec mon frère qui est là, que vous devez soutenir. En tout cas, vous avez votre ambassadeur qui est là et qui va vous représenter. Et j'en suis sûr et certain que M. Silla va représenter très bien cette communauté soninké. Et je vous remercie, je ne veux pas être trop long. Anawari. Ok, merci beaucoup. Anawari. Merci beaucoup. Merci beaucoup, mon frère Lassana. Donc Kenyani président ma delluwaat di gërëm sa délégation bi yëpp bi ngeen àndal ma gërëm waa Grand Yoff di teew fii nii vraiment mbégte la ak contentement président maa leen wax kan mooy Khalifa Ababacar Sall waa communauté Madina Ndiadj bi Khalifa Ababacar Sall mooy nit boo xam ne dafa jullit la nit boo xam ne dafa yëg nit boo xam ne dafa taalibe la Khalifa du politicien taalibe la Khalifa Sall ma jox leen benn année de doc Khalifa recevait donc des audiences au CELU au niveau de la permanence Khalifa man kese maa desoon foofu noonu ci buntu bi di xaar Khalifa Sall audience am yëpp jeex ma ne Khalifa dama la bëgg a gis kii nekkoon ak Khalifa nee na déedéet munoo gis Khalifa ma ne Khalifa donne-moi 5 minutes nee na bàyyi ko mu dugg bureau bi Khalifa nit la yëg dafa xam nit vraiment loo xam ne balaa ngay wax ñu jox la réew mi il faut avoir l'humanité d'abord. Khalifa il a de l'humanité. Khalifa c'est un homme intègre. Khalifa c'est un homme intègre. C'est un homme qui rassure. C'est un homme qui rassure pour le Sénégal uni, pour le Sénégal réuni, sur le Sénégal boo xam ne duñ ko bëgg a tabax. Sénégal doo ko tabax ndax jikko yi baaxul Khalifa jikkoom dafa baax dafa sell taalibe la. moo wax leen benn affaire encore diinam Khalifa dañoo toog nekk ci meeting nii Khalifa moo ne timis jot na jug leen ñu julli donc loo xam ne léegi exactement donc Khalifa dafa yor programme candidat yëpp ñu ngi yuuxu candidat yëpp ñu ngi wax dañu bëgg am réew mi mais am na ñoo xam ne ñu amuñ sax programme xamuñu sax lu ñu wax programme mais Khalifa programme am ñetti mbir la mooy nit ki mooy ndox bi ak suuf bi loolu mooy programme Khalifa le triptyque donc du programme de Khalifa Ababacar Sall pour le 24 février inchallah nañi Khalifa sama mbokk yaa ngi nii man ñii laa am ñii ñoo tax may xeex ñii ñoo tax chaque jour lu ma def lu ma warul def ñii lay calculer ndax tey développement c'est local le développement c'est la base boo développer une base doo dem fenn donc lii nii saa boo ñëwee bu leen fàtte si ñii vraiment ñii sama njaboot la loolu la ñoom loolu la am bu paree loolu mooy suñu doléance fii nii si commune ou le arrondissement de Kaskas mooy on n'a pas de sécurité yéeg nga récent kii bu am fii nii événement bi am fii nii mooy douanier bii bu tiré sur un fraudeur à coup mortel directement le douanier le fraudeur avait son marchandise la moom di jaay pour dundee njabootam douanier bi dàq ko finalement mu tiré ko bal mu yuuxu ak manifestation vraiment dañoo bëgg brigade de gendarmerie fii si commune de Madina Ndiadj dem nañ ba cité pétition pour ñu am fi brigade mais avec la politique on fait le bras de fer loolu du yoon politiciens yi mooy ñu jiite fii nii am na ñoo xam ne
dañuy def la politique donc territoriale sama dëkk rek moo war a am yeneen dëkk yi moo warul am c'est-à-dire Madina c'est le chef-lieu de la commune donc de Madina Ndiadji brigade bu war a ñëw fii la war a ñëw donc loolu dañ ko bëgg ñu taxaw ko brigade ñu am ko parce que bu ñu tëddee mun a nelaw bu ñu lekkee mun a dallu bu ñu kii defee dara mun a am esprit tranquille bu ñu amul brigade fii nii vraiment c'est l'insécurité totale qui règne ici au niveau de la parce que fii nii Carrefour zone frontalière la avec la Mauritanie marché hebdomadaire buy am fii nii c'est le marché qui polarise donc toute une zone donc dañoo bëgg suñu am sécurité d'abord balaa ngay wax développement il faut nga am sécurité donc loolu dañ la ñaanal incha allah boo nekkee président Khalifa président 2024 incha allah te incha allah yàlla dina ko def nga defal ñu ci brigade incha allah après loolu si mbay mi lay wax mbay mi vraiment ñëpp xam nañu suñu mbay suuxee na suñu njaay amatuñu fu ñu dem suñu teer yi wax naa leen keroog foofu noonu salde mooy 0,50 mi nga doon wax ñu ngi attribué au niveau donc des femmes loolu c'est pas une bonne chose nañu bàyyi suuf bi joxe jigéen ñi nañu bàyyi suuf bi suñu éleveurs yi tamit ils sont confrontés par les feux de brousse donc feux de brousse yi nekk fii commune bi dafa bari loo bëgg ñu protéger après l'hivernage donc nañu protéger nos forêts lu des mooy la pêche bi nekk fii nii c'est attaqué par les étrangers les Maliens sont en train de ravager nos poissons donc tous les pêcheurs sont devenus des fraudeurs loolu tax doyen ñu ngi dàqante ak ñoom dugg fii génn fii gars yi dañuy dugg seen kër à n'importe quelle heure pour attaquer suñu population alors que c'est pas la bonne chose doyen frontière lañ ko xamee donc bu demee buy dugg ci kër dafa am problème donc loolu laa amoon di ko wax président di la dalal di la remercier aussi vraiment incha allah Khalifa ba 2024 ci palais man ak yow sama tànk ak sa tànk incha allah. ñoom macha allah recensement bi ñu génn wane nañu xale yi ak jigéen ñi ñoo ëpp ci réew mi donc suñ leen di nuyu dañuy nuyu waa réew mi parce que yéenay réew mi ma kontaan trop nag bi ma fi ñëwee tey Medina Ndiadji bi c'est vrai fële la ñu jëkkee fu ñu jëkkee am naa fa ay mbokk yu ma seet si woon nuyu waa Grand Yoff wante kisima waa Grand Yoff la aussi ma wax leen ne bëgg nañu trop tey may nuyu suñu wayjur bu jigéen bi nekk ci ginnaaw muy wayjur bu jigéenu kisi ñoo ngi koy ñaanal parce que loolu dafa am solo nit ki di def dara wayjuram ak famiyam jàppale ko ay mbokkam nekk ci moom loolu mooy wane ni li ngay def dëgg la parce que su dul dëgg sa njaboot yi n'est pas obligé jàppale la ah ma bëgg trop nag bi ma dégloo li nga xam ni moom la fi suñu mbokk mu jigéen mi wax suñu jeune bi wax ko mooy problème bi nga xam ne moom ngeen dund fii parce que li kenn mënul nangu mooy dëkk bu mel ni Medina Ndiadji bi waroon doon dëkk bu naat parce que ngeen am suuf su baax ngeen am ndox su bari ami xale ami jigéen te kenn jàppul ci dara kooku suñ nee Sénégal a ngi dox dañuy nax suñu bopp loolu moo tax ñun ñu ñëw ci dëkk yi dem di wax ak nit ñi parce que jigéen ñi suñuy wax rek dañ naan nañ leen wutal financement nañ leen wutal projet est-ce que jigéen ñi wax nañ ñu réellement li ñu bëgg a def parce que financement dafa bari ñun li ñu gëm mooy jigéen ñu ne dina njaaj be ci ban activité ngeen nekk ñii ñu ngi cuub su fekkee dañ jël ñii mais ñii ñu ngi ci mbay mi ñu ngi ci sàmm gi te mbay mi ak sàmm gi suñ leen dooleelee jox leen li war ngeen développé Medina Ndiadji be développé Podor développé Sénégal parce que
li ngeen di bay mën ngeen ci dund yéen mais mën ngeen ci dundal askan wi mais mën ngeen ci gis seen bopp ñun loolu la ñu bëgg ñu ànd ñu tabax ñu nag yéen li ñu fi indi du promettre dañ leen wax ni Khalifa Sall président lépp dana changer incha allah parce que askan wi la ñuy jiital xale jigéen ñi la ñuy jiital jox leen seen àq jox leen seen yelleef mais surtout ñu jël li ñu moom moo tax da ngeen war di changer su ngeen di wax ak homme politique yi bu leen wax kenn may ma bu leen wax kenn defal ma dafa war def par force parce que looloo tax mu nekk fi ku fi falu yéen la ku fi doon dara yéen la te ku falu dëddu leen jigéen jee ko fi wax léegi moo ko wax nee na ku bëgg day ñëw mais su amee rek dootu leen ko gis parce que yéen a koy def Khalifa Sall mii su ñëwee bu leen ko ñaan dara dafa mel ni ngay signé contrat ak sa nit lii laay soxla lii nga may defal soo ko defee ma votel la soo ko defalul ma bala il faut que nit ñi tàmm loolu c'est-à-dire di folliwaate di dàqaate nan nit ñi tàmm loolu mais parce que su fekkee da ngay ñëw ci say nawle ay gor ni yow nga wax ak ñoom wax ju wóor wax ju dëggu ñoom ñu def li ñu wax yow defoo loo wax soo fa dellu seetee ngeen teeru ko ci yéen te politiciens yi fi aw mi ngi mel ni man mii ak Kisma Silla su ma fi ñëwee wax moom li ma wax da ciy ànd su fekkee li ma wax defuma ko moom mii waratu leen ko gis du xam ngeen fi ma waxee il faut ngeen di sanctionner homme politique yi politiciens yi ñi fi wax luñ dul def ñiy def loo xam ne du yoon parce que suuf si ak ndox mi ñiy jox ñeneen bàyyi ko waa dëkk bi ce n'est pas normal donc ñun li ñu dox lépp liñ ci jàng mooy jigéen ñi soxla nañu liggéey jigéen ñi bëgg nañu ci lu ñu jàpp jigéen ñi ku leen jox ñu dem yéen a yor kër yi yéen a yar xale yi yéen a joxe dépense yi te yéen a gën a sonn loolu moo fi war deñ mais révolution boobu ngeen mu war deñ yéen a koy dindi bu leen di nangoote di tàccu rek xam nga il faut ngeen di bañ bu leen nangu di tàccooti bu leen nangu ñu leen di jox ay t-shirt ak tissu rek ngeen taxaw di déet yooyu dafa xëy jox si sol ko xam nga lan moo bon mooy ñu fay la 2500 nga voteel koo xam ne bëggoo ko woon voteel boobu moo metti boobu da nga jaay sa ngor da nga jaay sa pouvoir ëllëg bul mere kenn mereel sa bopp ah li mu wax neexul mais mooy dëgg de li nga wax daal neexul de mais mooy dëgg donc dama bëgg suñu jigéenu Sénégal ngeen xam ne liggéeyal réew mi ci yéen la basé wu et que ngeen jël seen bopp en main ñun loolu la ñu gëm moo tax ñun su ngeen ñu wóoloo fal ñu di ngeen xam ne lépp dana changer parce que di ngeen gis seen bopp ci li ñuy def parce que yéen a tax ñu di ko def su ngeen bëggee xam ndax mën naa liggéey dem leen laaj waa Ndakaaru ñun yéen lañu gëm jigéen ñi lañu gëm xale yi lañu gëm parce que ñoom ñooy réew mi et incha allah li ma leen wax mooy man duma président bu ñuy fal mu toog palais dama la wax ni la ma daan def Dakar laay def fii xam nga lu tax Maroc raw ñu
xam nga Maroc buur la am mais gis nga buuru Maroc ci at mi dana dem wër dëkkaanam yëpp fa ñuy tabax dispensaire fa ñuy defar lampe fa la ñuy defar lépp yëpp la koy dem xool yéen fii mu ne courant bi ngeen di fay moo gën a cher courant bi waa Dakar di fay courant bi ngeen di fay moo gën a cher bu waa Dakar ah et pourtant ñu ne réew mi am na pétrole te pourtant ñu naan réew maa ngi am gaz loolu lépp du ngeen ci gis seen bopp ma ne 2024 bi daal dafa jot atum changé la pour que naataange sax ci dëkk bi mais pour que ñu mu naataange gi tax il faut ngeen changer doxalin changer ni ngeen di defalin changer ni ngeen di def ak ñun ngeen taxaw nangu doon nawle ku leen bëgg a def lu ngeen nekkul ngeen bañ ko ku ñëw bëgg leen wax na ngeen ni ku du dëgg te taxawal seen bopp mënal seen bopp pour que le 25 février ngeen fal Khalifa Sall dëkk bi changé ñun ñëpp ñu def